sa waxtu bokk na li gën a cher ci sa dund yow doomu aadama ba waxtu moo gën a jafe gën a cher alalu àdduna ci màggaayuk waxtu tax na yàlla subhaanahu wa taala waat na ci waxtu ci alquraanul karim ci béréb yu baree bari bokk na ci béréb yooya façon borom tabaaraka wa taala di wax wal asri innal insaana la fi xusr. fii nag suñu borom mi ngi waat ci waxtu tàkkusaan yàlla sax waxaat na ci beneen béréb mu ne huwa alladi ja'ala al-layla wan-nahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukuura. am na xadis bu mag boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu abbas yàlla na ko yàlla gërëm mu ne niki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na ñaari xéewal a ngi nii dañ cee nax ñu bare ci doomu aadama yi ñaari xéewal yooyu mooy wér gi yaram ak waxtu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax ak benn waay bu mu doon waar ni ko na nga góorgóorlu fàggu juróom yii balaa juróom yii di dikk nee na ko sak ndaw góorgóorlu ci bala ngay doon mag sa wér gi yaram góorgóorlu ci balaa ngay tële jamono ji nga amee góorgóorlul balaa ñàkk di dikk jamono ji nga amee temps góorgóorlul bala ngay ñàkk temps ci sa dund góorgóorlu ci balaa ngay génn àdduna ci loolu nag yitte ji nga xam ni waxtu am na ko ci dunduk doomu aadama ñu bari dañoo jàpp ni bi ngay dund mooy jamono ji ngay bay di jëmbat say garab ëllëg yow xiyaam ci nga koy góob benn minute wala benn temps bu tuuti bu dem ci sa dund dootul del siwaat ba mukk kon sa temps mooy sa dund yow doomu aadama ki nga xam ni dundam tempsam yépp mi ngi ko passé ci jëf ju baax kooku texe na àdduna ak alaaxira waaye ki nga xam ne dafa sànk dundam sànk tempsam ci bàyyi jëf ju baax kooku perte na àdduna perte na alaaxira. ستعطى وتسلب حتى تكون نفسك آخر ما يسلب.